ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. xadis bi day wax ci tarku ma la yaani al muslim, tarku ma la yaani al muslim. jullit bi lépp loo xam ne amalu ko njariñ tey ak ëllëg la gën mooy mu bàyyi ko. loo xam ne boo ci nekkee di nabbi nabbi, boo ci nekkee di wax wala nga cay jëf amul benn njariñ boo xam ne dana la ko jural, du njariñu àddina du njariñu àllaaxira, loolu dañ koy jàppe loo xam ne day yàq waxtu, day sànq temps, te loolu dañ koy bañ. ab jullit dañu bëgg toujours fu mu toll muy occupé ci dara, naa bañ a def li ñuy wax ad-daatu wa raaxa, mooy koo xam ne daal da ngay toog loxee neen nii rek defoo dara. jullit amut temps boobu. wala bëggum nooflaay nga xam ne yow foo toll doo da ngay ñàkk occupé ci dara, loolu baaw. foo toll di occupé it waaye la ngay occupé ci boppam baaxul, amul la benn njariñ it baaxut, loolu it la gën mooy nga bàyyi ko. suñ garam place yeeg yenn ndaje yi nga xam ne tey mën nga faa toog ba jóge fa doo fa jële dara loo xam ne da nga naan masalan tey boo fa toogoon 9h nga toog fa ba 10h nga quitté, tey boo taxawee def jàngat doone mën naa fi jële naa fii dara lu ma mën a jëriñ fii ci sama àddina wala lu ma mën a jëriñ ci àllaaxira. lépp lu demee noonu rek ab jullit mu bàyyi ko warteef la. xadis bi ci loolu lay wax. mu ne an abi hurayratin, mu ne jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla dooli ngërëm. mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal jullitug nit ki mu bàyyi lépp loo xam ne laa yaani amul ko benn njariñ. ne xadisun xasan, xadis bu rafet la boo xam ne rawaahu tirmisi nettali ko wa xayruhu, am na ñeneen ñu ko nettali sax xakasa te nii lañ ko nettalee. loolu mooy xadis bi dafa wax ne bokk na ci liy rafetal jullitu nit ki lépp loo xam ne amalu ko njariñ mu bàyyi ko. loolu nag lu yaatu la loo xam ne mën nga ci wax suba ba tey ba suba. waaw ci tënk daal lépp loo xam ne yow tey boo ko xoolee amulu la benn njariñ du fii ci àddina. xam nga àddina it yàllaa ñu fi indi pour ñu jariñoo ko. waaw ñoom fi indi woon jëriñoo wuñ ko da leen fay jëlee indi fi ñu ko jariñoo. voilà boo xoolee malaaka yam fi yàlla indi woon ñuy sujjóot ak ru ko wax ak sàbbal, loolu dong taxul yàlla sàkk àddina. yàlla dafa sàkk àddina def fii liñ soxla lépp, loolu yi mu fi def noonu pour ñu exploité ko, jëfandikoo ko, pour ñu dundal it àddina taamir ko. waaw tey fi mu toll nii buñ jëloon tey masalan Kër Massar li koy dundal mooy ay nit nekk fi di ko defar, yoon yi ñu di ko defar, bu tawee bu dee day indone ñuy def ay canal pour ndox yi, loolu mooy dundal suuf. voilà di jëmbat ay garab, di def yoo xam ne mooy tax ñu mën fee des, mooy tax ñu mën fee ne. waaye tey fi mu toll nii tey bu doon ne dañ fee wàcc rek tase ci jàkka ji, ñun daal suñ liggéey mooy julli sëlmal, kenn amut kër, kenn lijjantiwut dara, lu lekk du naan, bu boobaa àddina ci boppam lañ dundalut. voilà kon bu baax fi mu doon da ngay gis ne dañuy mel ni rek ay bàyyi ma. waaw fi mu toll nii bàyyi ma boo xoolee ay bàyyi ma fa ñu dëkk la fa yàlla di dundal dong mooy dund. boo xoolee forêt yi fi mu toll nii dara du fa am, dafa yàlla di dundal dong moo fay dund, mooy garab ya. waaw waaye la ca des lépp da ngay gis ne dara dundul. ñaareel ba it mën nañoo dëkk ci kaw jamaa, mën nañoo dëkk ci kaw or, waaye dara fi mu toll nii duñ ko jariñoo, duñ ko lijjanti. dégg nga kon àddina du ceegi ne dañ koy wàcci tarku dunya na déedéet. sunu maam Aadama yàlla daf ko bindoon
dugal ko àjjana mu indi ko àddina da ko fi indi ngir yóbbuwaat àjjana kon liñ war a liggéeyee pour mu yóbbu ñu àjjana fii dañ koy liggéeyee kon àddina mënuñu koo bàyyi kon ba tax na lépp loo xam ne njariñ la loo xam ne daf lay mën a jëriñ ci sa àddina loolu it lu baax la waaw kon lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àddina lu baax la mën nga koo jëfandikoo lépp loo xam ne it daf laa mën a jëriñ ci àllaaxira moom rawatina waaw waaye kat dana wax naan kal aqdi wal fiqhi wa tasawufi wa kulli ilmin bi manafiin yafi tey masalan boo doon jàng rek yow en tant que ab julit da ngay am aqida moo njëkk ci yow mooy pas-pas fiq ñëw mooy nooy jaamoo yàlla nooy jullee nooy woore nooy azaka dégg nga mooy fiq moom bu ñu ko waxee mooy jaamu yàlla yi mën na yaatu na nag ak tasawuf mooy li ñuy wax ihsaan mooy rafetal ñett yooyu nag bu jàllee wa kulli ilmin bi manaafi'in yafi bépp xam boo xam ne mën nga koo jàng mu amal la njëriñ bu boobaa baax na waaye li ñu bañ mooy sa diine ji nga sàggane ko xamu ca dara ba pare dem di jàngi leneen di jàngi àddina waaye base bi fondement bi bu baaxee duñ la tere nga jàngaat leneen lépp loo bëgg a jàng mën nga ko jàng voilà maanaam ay sàppane sax bu la neexee dem jàngi ji loolu duñ ko yàq duñ ko tuddee yàq temps déedéet parce que mën na laa jëriñ fii ci àdduna dégg nga kon lépp loo xam ne amul la njëriñ rek da nga koy bàyyi kon njëriñ li tax ma indi àdduna noonu mooy njëriñ li bu dee njëriñul àdduna la lu baax la lislaam daf koy reconnaître bu dee njëriñul àllaaxira rawatina kon li may bañ mooy nga déggee ko nii rek jàpp ne léegi dañoo tënk ci lépp lu la amalut njariñ ci njariñul àllaaxira rek nga xam tey fi buñ doon waxtaane fee suñ association pour defar gox bi yow da nga naan sama yoon nekku ci voilà min husni islamil mari tarkuhu ma la déedéet hadis bi bu boobaa du walaabal foofu déedéet parce que association bi lañ ciy waxtaane mooy lu defar koñ bi lu defar suñu gox loolu mooy dafa bokk ci liy yéwénal suñu àddina kon da amal na la njariñ àddina loo xam nag amul la benn njariñ la ñuy bañ masalan tey def loo xam ne tey boo paree comme ni ma ko waxee woon ci garam place toog mën a toog 2 heures de temps débat boo paree jóg buñ ne la woon léegi yow tey 2 heures de temps nga def yii lan nga fi jëriñoo ci loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àddina wala mu jëriñ la ko ci àllaaxira da ngay taxaw di xalaat kon bu lu la gën mooy nga bàyyi lu mel noonu wax nañ ne am na benn tubaab boo xam ne da daan tux di tux ba yàgg fekk na moom bu daan tux bu tuxee kii bi bu jënnee paquet bi nii da koy sànni ci ron gi maanaam ron lal gi kii bu mu tux ba mu jeex rek cat li xam nga du ko mën a tux da koy sànni ci ron lal gi noonu mu fay di ko def nag te du bale néeg bi mu di ko def ba mu yàgg benn bis muy defar néeg bi gis cigarette yooyu mu dajale ko waa lii ba ma ko dajalee tux ak léegi ay at la waa léegi man la lii nii lan la ma jëriñ mu xool jëm moom daal ne lii man léegi lan la ma jëriñ réponse bi mooy dara xanaa lor sax la gën a def waaye daal ala kulli xaal moom nee na moom jëriñu ko dara te it wax ne na dépassé na ci xaalis bu bëree bëri boo xam ne tey mënoon na koo tabaxal kër mu ne naa ko bàyyi xadis baa ngi noonu nii la jaare bàyyi tux parce que nee na lii nii ba mu ko dalee def ba léegi man léegi taxaw na def jàngat gis ne moom jëriñu ko dara te it mi ngi ciy ñàkkub xaalis kon naa ko bàyyi li ma ñàkk sama xaalis te jëriñu ma dara naa ko bàyyi lépp it noonu la demee lépp loo xam ne amulu la benn njëriñ du ci àddina du ci àllaaxira la gën ci ab jullit mooy mu bàyyi ko dañ ko def loolu la koy def it mu bàyyi ko. ngi lay ñaan nga abonné
nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu